ko dee def suñu borom dina la dimbali. Oustaz dina am yoo xamante ne nii dama koy maye nit ñi di ko def. barki démb waxoon naa ni laxat jaakum rasulun min anfusikum. nit ki bu ko dee def 21 fois heure buy tëdd waxuma la kaaraange gi billaahi wallahi wataalaahi sunu borom dana ko dimbali. maanaam bu dee daa bëgg kër sunu borom dana ko joxi xéewal ba mu mën di am kër di ko tabaxal boppam. bu bëggee daa bëgg oto sunu borom dana ko jox xéewal mu mën a am oto wala mu mën a am ay oto. te ci 21 laxat ja akum. chaque jour maanaam ci laxat ja akum lay tàmbalee ba ca xasin. mu di ko def 21 sa guddi. bu dee da ngaa bëgg a changer sa dund nga xamante ni lii may wax nii bu fekkee ne yow téye nga ko tam wóor la ni doo takk sobe wóor la ni sa digganteeg sa borom da ngay set nga jàpp ko bul yor dara nag. waaw maanaam ñi nga xamante ni yoruñu dara bul yor dara bul am dara boo xëyaan ñu lay may ndékki. boo ko saxalee insha allahu rabbi mën ngaa dem bay joxe ay junni ndékki da ngay def. te li ngay jiital mooy da ngay set. da ngay set set bi sell gi daal moom. sell sa digganteeg borom d'abord. waaw parce que bari na ku naan damay ñaan du nangu fekk ci moom la. ci moom la moom moo sellul léegi ngay def heure boo xëyee ba julli ba pare nga def 65 fa in tawalaw fa xul asbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. 65. 65 waaw. fa in tawallaw fa qul xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. jeex na 65 dina la may daraja dina la may tedd nga dina la may wërsëg dina la may bayre dina changer sa dund ni nga koy liggéeyee noonu la sa dund di changer. allahu akbar. fa in tawallaw fa qul xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim 65 fois par jour. xam nga lu tax may sawar ci di la invité. waaw parce que li nga ñuy jox lépp. génnul alxuraan génn ko. bu dee da ngaa julli suba ba noppi nga def inna allah huwa razaahu zu quwwatin matin. waaw. 27 fois nga koy def. boobu moom xanaa xaalis léegi. 27. waaw. maanaam yow tàmbali ko suba boo jullee fajar ba pare rek inna allah huwa razaahu zu quwwatin matin nga def ko 27 fois. bala muy mat ñeent fukki guddi ngay tàmbalee di laal lu wér a wér. boobu mooy gap boobu kay gap la. maanaam lu wér nga di ko am. chaque fajar nga di ko def. gars yi nag problème mu yeewu lañ am mais di ngeen yeewu de. bii fajar la heure bi fajar la fajar. waaw maanaam boo ko yeewoo nga di ko def rek 27 fois par jour. 27 inna allaha huwa razaqu zul quwwatil matin. waaw daraja tedd nga barke ndimbalal yàlla yokkute ubbeeku mi ngi ci loolu. sëñ bi daal yow yàlla rek moo am sa fay. mi ndax ngi lii ngay joxe nii di ko jox jaamu yàlla yi gratuite. waaw te mënoon koo jafeel. ay sa mbaax. ak xam gi nga xam jamono. fi mu toll. moo tax nga di ko def. kon nag yàlla mi am fay yàlla na la yàlla fayal boppam. amiin. mais sëriñ ma ñëw ak yow nag ci xaalis. sëñ bi dëkk bi taxaw na. dëkk bi xaalis amul de. mais dafa am koo xamante ni bii moom. commerçant la. mais chaque jour dañ koy nax. ci bayre njaay. diw day joxe bayre njaay diw day joxe bayre njaay diw day joxe bayre njaay. ñun biñ nekkee ci daara ji sax daan nañ jàng inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata. wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur. ñu ciy jàngal ay secret yoo xam ne pour commerce la. mais ñu bari tey dañ koy dégg. mais yu ci bari yi ñu leen di jox. doo comprendre lan nga mën a baaxee tey ki nga xam ne moom commerçant la di jaay. ci wàllu njaay. waa léegi am na commerce yi nag daa bari. maanaam bokkul waaw déedéet. fi ne ki nga xamante ne nii moom oto lay jaay. waaw liy doxal njaayam bokkut ak ki nga xamante ne day jaay tusi. ki nga xamante ne oto lay jaay ak fer maanaam lu xeetoo fer. weñ. waaw moo xam ferrailleur la. moo xam day jaay fer yu ñuy tabaxee moo comme quincaillerie yi nga xam day am ay fer yu ñuy tabaxee. wala koo xamante ne oto lay jaay. suratu xadit lay bind. suratu xadit de weñ la moom. waaw moom ngay bind nga def ko saafara. sabbaha lillahi. waaw boole kook man est-ce que du ma commencé di bind ñu may fay. waaw suratu xadit ngay bind boole kook zam-zam. maanaam wis ko ci mboolem fer booy jaay rek di nga ci gis kéemtaanu yàlla. suratul xadit. suratu xadit waaw. moom ngay bind. moom ngay bind benn yoon rek. benn yoon boole kook
kii zam-zam. ndoxu zam-zam. waaw léegi nag nga koy wis ci li nga xamante ni nii mooy xeetu fer bu dee feeraay fer normal yi ñuy tabaxe wala oto nga di ko ci wis suñu borom da koy gaawal maanaam da ngay gis kéemtaan yàlla ngay gis ci biir mbir moomu. bu dee koo xamante ni suuf lay jaay suuf. waaw maanaam am na ñoo xam ne dañoo am seeni tool bëgg koo jaay boobu ba léegi mënuñu koo jaay. ñu naan am naa fii loo bi. waaw wala nangam wala nangam. waaw isaasul si la te ngay bind téeméeri yoon. sans isaasul si la. waaw benn nga def ko saafara wis ko ci foofu yëpp wala nga def ko téere suul ko fa bala muy yàgg tamit suñu borom wan la kéemtaanu jaay suuf. am na ci beneen bi nga xamante ni ni dafa nekk njaayum bazar. waaw nga xamante ne an waxu silha lay doon maanaam mbooleem xeetu marchandise yi. boobu 44 suuratu Izaa jaa nasrullaahi ngay bind suuratu Nasri 44. bu ko defee moom tamit nga def ko saafara rek di ko wis ci li ngay jaay suñu borom dana la ko kiyal même bi nga xamante ne da ngaa nekk ci di jaay njaayum live nga xam da ngay def live di jaay. kooku jaay ci TikTok waaw Izaa jaa ab yii nii 44 nga boole ko suufu wel. maanaam bala ngay commencé rek di ko kii di ko diwoo. door a direct. waaw door a direct sunu borom dana la dimbali tamit da nga ci am popularité da nga ci am ak yëkkatiku bu fekkee tamit da ngaa bëgg ba tey Bayra Ndiaye 33 suuratu Fatiha moom it Bayra Ndiaye la. 33 Fatiha 33 suuratu Fatiha Bayra Ndiaye la. yaa musawiru téeméer moom tamit nga def ko saafara di ko wis ci li ngay jaay moom it sunu borom dana la dimbali ba li ngay jaay mu jar. mais ki am njaboot.